billahi wal kitab il est fini politiquement parce que benn ambition benn yéene rek la am bu dee boobu la bi boo ay mbokkam ak ay sympathisant ma ki ay àndandoom ah bi boo ñu xamante ni fii ñu toll nii foofu yàlla kenn la fa teg te jógeegu fi mooy président Diomaye gis naa nag ku ñeme yàlla ragal alkaati. man jàpp naa ni xamoo ni sa doom ji lesbienne la drogué la waaye léegi lu tax nga bëggoon ne far force kon Ousmane Sonko xamoon na ni Ndiaga Seck drogué la te góor jigéen la. waaw mais asalaamaaleykum jaar kontaanee commencé la bon suma gars yi maa ngi leen di bëggee di jéggalu ci gëj a def vidéo yi xol bu naqari rek waaw xol bu naqari ci liy xew sama réew surtout maa nag ñëwuk le criminel xam nga Macky Sall ci sunu réew ànd ak le traître moo tax mettit boobu laa doon dund fan yi doon ko digérer moo tax déggoo leen ma moo tax su ma gisee kulunaa yi ne ca réew ma naan am na ñoo xam ne seen xol yi ku ci taal gaz mun nga cee tàngal café absolutely waaye not man de wax dëgg yàlla bokk naa ci ñi nga xamante ni seen xol yi ku ci mën a ba Macky Sall duggee ci réew mi ma gis ay mbaam ak ay nit yu tekkiwul dara topp ko di yuuxu di ko support vraiment sama xol bi boo ci tegee café mu tàng ndax wax dëgg yàlla loolu mooy constance nag man mënumaa bég ci ñëw Macky Sall biir Sénégal te mu ñëw fii Amérique ma xeex ko te bu fi ñëwaateen suba dama koy xeex te incha allahu rabbi Macky Sall du musa doon secrétaire général Nations Unies waaw fii moom bee boobu loolu Sénégal taxut a jóg ki ko indi Sénégal daa xamul ni Macky Sall loolu taxu koo jóg ndax xam na ni mënu koo doon te du ko doon mukk nag te moom Diomaye ñu ngi koy xaar fii sommet des Nations Unies incha allah xanaa di nga ñëw boo ñëwee dinañ la tegal lu raw luñ daan tegal Macky Sall. kon mettit googu moo taxoon déggoo leen ma maam lu ma metti lool ndax ku rey samay frère tëj man mii tey ci boroon naa bokk ci ñim faat Jérôme Bandiaky ñëw na ba Guinée Bissau di ma wër billahi wallahi barki war a bul kaaba ñëw na ba Guinée Bissau di ma wër yàlla dogal na ñu juwaat loo kon su ma jàppoon damay bokk ci ñi nga xamante ni moom mooy lim bi kon nag kooku noonu tey di nekk sama buuroo rey samay frère muy ñëw Sénégal président boo xam ne man damaa sacrifié wu pour mu falu dalal ko dugal ko ci biir palais bi loolu suñu neexee ñun duñu ay gor moo tax am nañ luñ naqari loolu te képp kuy gor nag am nga lu la naqari ci ñëw Macky Sall biir Sénégal waaw ndax bu reyoon seen doom wala mu rey seen frère wala mu digle ñu rey seen frère du ngeen kontaan ci loolu kon ñun mënuñu rey toroxal ñu yoruñu nekk ñu ay défaillant yoruñu xolu këws comme Diomaye le traître nit ku la jàpp toroxal la tëj la rey say moroom nga koy tatagal ñun xamuñu loolu ñun ku ñu teral yaa ñu moom waaye ku ñu toroxal toxal ñu waaw ku ñu teral ñu parce que ay gor lañ ku ñu tëral ñu waaye ku ñu toroxal toxal ñun du ñu ànd ak mukk ñu toroxal donc nag sant yàlla ba ñëw Macky Sall metti nañu ndax daf ñëw mës a metti kon su ñëwee Sénégal mu metti ñu loolu constance la dañ ciy sant yàlla bu baax donc nag sant yàlla li ma metti kay mooy ñi nga xam ni ñoo doon si ñu doon toroxal lañ bokk ku mel ni Diomaye Faye ak workat yi ànd ak moom bég ci Macky Sall ñëwam ba di ko tatagal ñooñu ñoo constawul ñooñu ñooy ay traître waaye ñun ñi mer ci ñëw Macky Sall moom dañ cee sant yàlla lool buñ ci merul woon kay la ñuy jaaxle ci suñu bopp mais mer giñ ci mer dañ cee sant yàlla te kanam la jëm waaw ndax daf ñoo toroxal léegi nag li tax may def vidéo Imam Khalifa Ndiaye laa bëgg a tontu ak doomu Mame Makhtar Gueye Jamra bi nga xamante ni dañ koo jàpp ci mbirum lesbianisme ak drogue ak yooyu te Mame Makhtar taxawaayam ñun ñëpp gis nañ ko ci lëñ bët viiwu jàmbur yi ba nee na yoroon na fi liste boo xamante ni nii liste ay góor jigéen lañ ak ñu jubul mu ne yor na ko presque 10 ans ngi nii mu ñuy nappee liste bi xam naa ni peut-être dafa yëgul woon ni doom jàng ci liste bi wala mu gis tur bi xàmmeewu ko wala it xëy na turu doom ji nekkoon ci liste bi moo tax publier wul liste bi ndax fukki at daanaka
ñu dañoo man damaa xàmmee rek man damaa màgg xàmmee rek dégg Mame Makhtar Gueye naan Jamra yor naa liste góor jigéen ak formation yi ci Sénégal damaa judd rek dégg ko mu koy wax te man maa ngi fi bëgg a yàgg tuuti ba léegi liste bi génnul xëy na nag doom ji nekkoon ci liste bi moo tax génnul waaye damay tontu dip imam ba pare parce que làmmiñu daaru ak waa feeñal digital maa ngi leen di jaajëfal boo yooyu ñoo ko tuddee du imam Khalifa Ndiaye parce que moom du imam ku bon la déglu ngeen vidéo bi ma leen tegal ci kanam nee na Ousmane Sonko c'est fini nee na Ousmane Sonko jeexal na ci politique ba waat ne billaahi xooma lan président bi mu bëgg a doon du ko doon mu ne kan moo koy doon jomaay mi fi yàlla teg waa léegi imam bii kii lan la ko Ousmane Sonko def maanaam soo toogee nga xool dub imam Khalifa Ndiaye amul lu baax lu mu waxul Ousmane Sonko yàggul dara 2024 bii rek te nee na imam la moo tax réew mi xale yi nañ gën a takku xale yi gën a góorgóorlu ñun xale yi nañ gën a góorgóorlu ndax réew mii wallahi su kontewul si ñun pour soppeeku du soppeeku mag ñii ma gis ñii baaxuñu barki Muhammad mag yi ma gis parce que nan la nit mën a toogee di waat naan doomu aadama bii jeexal na Ousmane Sonko lan lañ ko fi waxul lan lañ waxul ni jeexal na moo tax su ma gisee kuy tëkku Ousmane Sonko wala kuy maanaam kuy wax ni moom di ko tëkku daal nag may jaaxal Ousmane Sonko tas nañ fi partem tëj ko kaso tëj plus de 2000 et quelques personnes ci ay nitam rey ñi ci mën a rey TFM génn l'observateur bind revue de presse Mamadou Mohamed Ndiaye c'est fini c'est la fin parce que c'est fini maanaam amul lu ñu waxul jeex na tey teewul Diomaye dugg na ci biir palais bi te Ousmane Sonko ko fa dugal kon yéen su ngeen toogaatee fekkee woon loolu yëpp man dama naan peuple sénégalais lu tax ñii ñu amnésique lu tax yéen ngeen gaaw a fàtte xoolal Ousmane Sonko fi mu jaar ak yéen yëpp ci tëkku yi ngeen ko doon tëkku ak pexe yi ngeen ko doon tegal gis naa yi rakk Diomaye ba toog benn rakk Diomaye toog ci benn télé di tëkku Ousmane Sonko naan du doon candidat man li ma si metti ñàkk jom gi ñàkk jom ñu ngi def les mêmes erreurs yi waa kër Macky Sall yi doon def maanaam duñ ne Ousmane Sonko du bokk de du doon candidat xoolal gii ñàkk jom xoolal gii façon ñàkk jom yow Ousmane Sonko man famille Diomaye man war a Ousmane Sonko xaw fan la foree Diomaye mi Diomaye ñàkk na jom mook famille am xanaa yow di nga bon sax nga am say mbokk yu baax mais Diomaye lii moo tax waa Njaga ñaaw kay faluñu ko Ousmane Sonko waroon ngaa gëstu moralement ci Diomaye laataa nga di ko fal parce que yow sa digganteeg Diomaye rek nga xool mais xooloo cherché woo yow li la Diomaye woon nga xool cherché woo ba xool Diomaye sax ak ay dëkkandoom ak ay nitam ak famille am gëstu ci moom te kilifa dafa war di gëstu balaa muy jël décision parce que Diomaye nit ku bon la waaye famille am tamit kenn gënu leen a bon ndax au moins man de su ma nekkoon di def lii sama ndey dina ma woo ba ma ñëw mu ne ma lii ngay def soo ko bàyyiwul ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira man leer na ma ni su ma nekkoon place Diomaye su ma naroon a def lii sama baay dina ma woo ba ma ñëw mu ne ma boo defee lii ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira waaye yow nit ku am ndey am baay ñu ne ci réew mi di dund Macky Sall sax mënoon nga ne amul ndey amul baay ñooñu gaañu nañ mu ne ci réew mi di dund ba pare di def ñaawtee fii amul kenn koo xam ne mooy ñëw ci ay famille am artu ko au contraire ay rakam ak ay magam sax dañuy ñëw gën koo yées famille bi mooy ban façon famille kon dub imam Khalifa Ndiaye kàcc nga fen nga doo yàlla Ousmane Sonko mënuloo ko dara ndax yow barki Dembo Ndiaye mënoo fee nekk di tagg Ousmane Sonko di mel ni bool bu daanu tey nga bëgg a taxaw di xarab Ousmane Sonko ba naan yow da ngay wax ci avenir am xam nga ni waxoo dëgg doo yàlla doo yonant bi te mënoo ci Ousmane Sonko lu kaña mënul ci karo kase mënoo ko ci moom ñàkk nga jom bañ tàng nga buggoo liggéeyi moo tax nga doon xale bu ndaw di fen maa ngi naan la mag sax mais doo magub gat di fen naan imam nga di duwul ku la déglu xam ne doo imam ngeen baal ma bal boobu daa rëcc parce que kii ku ñàkk jom la ku soxor la ku iñaan la toog naan Ousmane Sonko c'est fini ak ko Barthélémy Dias mi ne woon Ousmane Sonko di nga ma rey politiquement baa ma rey la xoola fi Barth mujjee bàyyi leen di tëkku Ousmane Sonko ñu koy tëkku yëpp fu ñuy mujjee du baax bàyyi leen di tëkku Ousmane Sonko parce que Ousmane Sonko tooñu la xamu la bëggu laa xam maanaam jotewul ak yow dara sooy cuub sa drapeau ak ànd ak Diomaye demal nga bàyyi doomu jàmbur
c'est que problème bi loolu la maanaam yéen Ousmane Sonko da leen dul def dara ngeen xëy naan seen café di ko attaqué looloo dal Makhtar Gueye bu Jamra ma ñëw ci moom fa laay jeexalee yow Ousmane Sonko jàpp nañu Ndiaga Seck maam Makhtar Gueye nga mel ni bool bu daanu di wër plateau yi mel ni yow lañ jàppal Ndiaga Seck fexe bu ne far force doole maam yaa Abdou Karim Gueye yéen da ngeen ciy boole far force Ousmane Sonko parce que xaritam la ñoom ñaar ñoo ànd 38 ans xaritam la far force xamoon na ni góor jigéen la waa léegi karma le karma existe paa bi xanaa nag munoo ne yow munoo wër pendant des années ay 80 ba tey nee naa la juddooguma ngay xam góor jigéen yi ba yor seen i liste te munoo xam sa doom ci lesbiennes yi la bokk munoo xam sa doom drogué la xanaa nag Ousmane Sonko bu mënee bañ a umpale Ndiaga Seck te xaritam kese la fanaanuñ ñoom ñaar ay xarit lañ te Ndiaga Seck rek ngeen dégg mu ne Ousmane Sonko sama doomu ndey la ba tey mosoo leen dégg Ousmane Sonko mu ne Ndiaga Seck sama xarit la parce que xarit dafa jafe xool leen ko ci Jomaay ak Ousmane tegoon na ni Jomaay xaritam la mais bi ñu génnee kaso la ko Jomaay di wax soo kaañu soog a bi ñu nekkee kaso bi mu ko defee candidat la ko Jomaay di wax kaañu nekk ay xarit kon Jomaay ak Ousmane ànd nañ 10 ans nekkuñu ay xarit kon xarit lu jafe la is ma dégg kon tey jii Ndiaga Seck ngeen ne far force yow paa bi far force Ousmane Sonko mënul ànd ak Ndiaga Seck fanweeri at taxamul ni góor jigéen la waaye yow mënoo jur sa doom si sa geño yar ko jugal ko école màggal ko ba mu jàng yow te umpule ni lesbienne la ak drogué day jaay sax drogue en gros la ci ànd ceeg ay nigérien dafa pare day def partout ndax moo ko wax nee na moom li tax mu doon woo xale bu jigéen boobu dafa am copain am bu sant gisee copain am boobu la bëgg moom ak xale bu jigéen boobu ñu tëddandoo ak copain bi maanaam ñu def partout moom ñu def A3 loolu la ñuy wax A3 maanaam moom jigéen bi moom faram la dem wool beneen jigéen pour moom ak beneen jigéen boobu ñu tëdd ak faram xam nga ne kii bon taxu ko yow yaa ngi lijjanti réew mi te sa kër mënoo koo lijjanti Makhtar Gueye Jamra lu xew nga mel ni yaa moom réew mi yàlla maanaam il faut yàlla lii yàlla da la ko def pour ne la calm down parce que moomoo nit ñi ni ngay gëstoo ci dund nit ñi sax yàlla da la ko santul gis nga yàlla da la teg lii pour nga calm down wan la ni yow yow mënoo lijjanti sa kër bay lijjanti Sénégal te bu doon da nga koy def naturellement mais da nga koy def boole ci politique te dafa am yeneen enjeu yu nit ñi sénégalais yi gën a soxla duñ la dégg ci suñuy ressources naturelles duñ la dégg ci li nga xam ne ay enjeu de développement la pour réew mi mbirum taat ak lënjati viwu nit ñi ak góor jigéen bu amee mu mel ni yow rek yaa xam góor jigéen yi te yaa ngi ni yar góor jigéen góor sa biir kër dundal ko ba mu màgg ak un drogué ba mu màgg te xamoo ni man jàpp naa ni xamoo ni sa doom ji man loolu laa gëm man jàpp naa ni xamoo ni sa doom ji lesbienne la drogué la waaye léegi lu tax nga bëggoon ne far force kon Ousmane Sonko xamoon na ni Ndiaga Seck drogué la te góor jigéen la lu tax yow nga bëggoon ne far force Ousmane Sonko mënta ànd ak Ndiaga Seck fanweeri at te xamul ni góor te yow ngay jur sa doom ba mu màgg mu xëy ëmb te yow doo xam fu mu ëmbee jour bu mu la indilee ku ko ëmbal da nga naan kii musuma koo gis sama kër yow waajur yi di jël seen doom yar ba mu màgg mu xëy suba laax ëmb tey sa kër lay xëyee chaque jour dem jàngi wala mu dem liggéey wala sax am na ñoo xam sax amul sax liggéey duñ génn seen kër yónni boutique dong la ñuy def ñëwaat dañuy jékki-jékki ëmb seen yaay ak seen papa xola duñu xam ku leen ëmbal waxatumaa na nga am sa xarit kon man gëm naa ni xamoo woon ni sa doom ji ci lim nekk waaye lan moo taxoon nga bëgg ne far force Ousmane Sonko xam na Ndiaga Seck ci lu mu nekk lu tax te yàlla attewul ak Ousmane Sonko dem nga ba toog tabaski bi nga ne bu tabaski bi jàllee yuuxu dina jub fuñ ko foogeewul boobu tu faisais allusion à Ousmane Sonko dinañ ko jàpp maanaam dinañ jàpp ay ponkal fii la xar yi jaar tey ana li nga doon wax furaas tabaski jàll na tam xarit jàll na dara xewul parce que jamono boobu yaa ngi amoon envie far force Diomaye politiquement nañ fexe ba jël Ousmane Sonko takkal ko ci mbirum Ndiaga Seck tey li nga doon envisager yëpp tey mbir mi dafa mujj këpp ci sa kaw moo tax loolu laay wax dub imam Khalifa Ndiaye mooy imam Ndiaye boobu noonu dëkk Ndakaaru xaw ma di ànd ak Khoureychi Thiam léegi maytul Ousmane Sonko Barthélémy Dias mi ko waxoon dinaa la rey baa nga rey ma politiquement xool ko fi mu mujjee maire Ndakaaru la yoroon daa xëy perte yow miy toog di ko tëkku nag te doo dara yow doo politicien kenn xamula kenn bugg laa xam yow Ousmane Sonko du ngeen adversaire jotewul ak yow dara nga toog di ko tënku naan c'est fini pour moom c'est fini maytul ña ko tëkku woon defal attention bu baax yow dub imam te da nga xam ne nag Ousmane Sonko lu kaña munul ci karo kase munoo leen ko ci moom ñàkk ngeen jom bañ ngeen lu baax bañ ngeen gor
waaye seen intérêt lu mu leen jaral sunu intérêt réew mi jaral nañu ko te Ousmane Sonko mooy intérêt réew jaa ngeen jëf gën a partagé gën a abonné